ken rew ci bopam bu fekente ne li muy dundé ak diko wado mu ko yaakar ci rew ni mom gis ken rew moma liko dalé ci domam ba ci ay set setatam ben kadu tong lañuy xam laaj len ma ban kadu jerejeef jerejeef démocratie mi ngi joy kumba am ndey kumba amul ndey France, laisse-nous respirer. Cette néo-colonisation nous appauvrit. Ask on we momma yo bunte. Nenen na nu len may fu ñu no yeah. De ñu bëgg ñu may len do le wax né. Ñun du ñu ay terroriste. Ask on we ñoma yo bunte. Nenañ bokku ñu ci nervi yi doré. De ñu ñak sécurité rek wayé. Yalla xam na né. Nous nous ay terroristes nous disons là nous jamme la ñu wote nous la try to manifest terroriste mon fils nous nous terroristes nous disons là frère militaire nous les gendarmes policiers La patrie où la mort nous vaincre. Yo meur nga wala nervi. Mom lañ la di. Sabo amé combat man nga dan gis. Nga labul ma li may joy moy. Rew mi fitna moy xalat longour gi. Legi ci li war gatcha du wessu ken ci yeen mi mul kaddu gelu war wax len ci ñun ciowli du ñun ak yeen ku mu no du ñu terroriste yaram ndawal ëlëk yey tax ñuy jël risque dem fimne suñu cër yi ngeen def taatu neen ala boni démocratie armée tejek tejji bi def ko gain askan mi ñooñu na ñoom dañoo son lool denk nit li nga mom waaki moko noné xul ci xol dem askan mi mom yo bunte neneñ na ñu len may fu ñu no ñu bëgg ñu may leen do le wax né ñun du ñu ay terroriste askan mi ñoma yo bënte né nañ bokku ñu ci nervi yi doré dañu ñak sécurité rek wayé yalla xam na né ñun du ñu ay terroriste nous disons là ñun jamm lañu woté nañu try to manifest policier.